Mau dugub bunga be. Aduh. Iya, gue dafa baal ma wàññil ma son bi wàññil ma son bi tuuti. Waa mais nguuda Amina baba Amina mon très cher namu naa la. Waay bilaay njóogu namu naa la loolu. Waa mais mbaa nga jàmm bu baax. Waaye maa leen raw tafa fara yow farama ren bi wàññi sa son bi tuuti ah maa leen raw lu bari naka Jolof. bilaay maa ngi koy seen fu ne maa ngi seen yow kii Pape seen bruit bi bari na wàññi leen ma bruit bi tuuti waaye Pape dafa ma kafe som ko fi bro waaye benn kii la walaay sam benn booy fii booy pa ndeysaan yaayam soppee Papa Thion la woon Pape moo ne fii di perturbé gàlle bi moo laay la seen mais international bi noonu la demee nag ñun ñii moo ñu fi téye booba léegi ñu ngi ci tooguñu benn yoon nekk ci liggéey bi waaw mais yàlla baax na incha allah léegi ñëpp kontaan léegi sénégalais kontaan ci kàttan yàlla ndax waaw ndeysaan dañ maa bëgg mais maa leen gën a bëgg maa leen raw nañu pare ñoom ñëpp bu ko defee bu ma ñëwee rek surprise bi ma leen di tegal première fois non ça fera di boum waa très cher noonu la demee nag noonu la demee yow xam nga laa la seef yow sa dënn bi dina dem waati de wàññil ci si saa bi ngay xëcc nii rek di aj te li ngay génn du bari waaw album international bi ci lañ nekk nii di ci def liggéey boo xamante ni bu mucc ayib pour que voilà bu génnee sénégalais yi mën a kontaan waa léegi soppee yow yaay waali mooy yow loolu ñëpp xam nañ ko léegi yow ñoom xamal leen ni waali mi ngi ci yoon bi di ñëw te bu ñëwee di ngeen xam ni tàmbalee bu ma woon sax maa ngi nii war a doogay commencé jeex na tàkk mais jeex na noonu laa namee ay dara Mariam noonu laa ko namee guddi gi duma nelaw dama koy fanaanee xalaat bu bët set mais c'est normal ay dara li mën ci man moom rek moo ko mën moo ma ko tàmmal ay dara moo ma tàmmal loolu noonu moom mi faateeg ndelawaal yi ñoom ñëpp del dem di ma leen xoolal ak bébé Mohamed di leen xool yow seen baay nga waaw noonu la demee jéem a tàkk amul problème xam naa damay waajal dem studio nii man ak gars yi mais de toute façon bu ma retourné au Scat allez y a pas de problème allez Ndiogu nguur Amina baba Amina bégal ma ñëpp gaal seen coulon maa ngi seen kii yi nag maa ngi seen challenge yi maa ngi koy seen na waale ñibbis yi xaw ma nuñ koy defee noonu ak ñoom maalaw xam nga booyoo dañoo neex waaw ak nee leen gis naa lépp te maa ngi ci yoon bi di ñëw nañ ma xaar ak des plein de surprises nag ok allez on se capte frère allez très cher laay il paraît que le studio jot na de voilà donc nañ dem instant bii nii daal ñu ngi commencé tardé ana ñaa boo demee mi ngi si mbedd États-Unis di taxawaalu rek moom dama kii faramaaren jugal dem studio ana caay oto bi jëlaale caay oto bi mi ngi foofu allez